qui fait plus de vues en France et partout, même on peut dire partout dans le monde, c'est chocolat ou bien chocolat. Ça dépend. Nous les Sénégalais on dit chocolat. C'est bien sûr de son vrai nom, chocolat. Ah bon? Ça baax moo tax ma bàyyi la nga dem bu fekkente ne ci Wassare Célébrité ñoo ngi fii si esplanade du Grand Théâtre de Dakar pour indi leen spectacle bu exceptionnel son aux lumières chocolat ici à Dakar mu doon loo xam ne exceptionnel la ñu bàyyi leen ngeen dem xool bu baax a baax parce que xam naa ne bu baax bëgg ngeen gis lii di show ñu bàyyi leen ngeen xool show chocolat. Dakar, faites un maximum de bruit pour Chocolat. Et Dakar, bonjour, yeah. Papa, merci beaucoup Jaco. Hey, que la fête continue. Aïcho. Salaamaaleykum. Aleykum salaam maa ngi ziar. maa ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax mu ngi baax. naka fi nga demoon. ah basketball naka nga. bien ñu ngi cool. mais en tout cas kontaan na si yow Sénégal yëpp kontaan na si. on est ensemble ñoo far. alors tey noo gisee concert. waaw c'est nice hein, c'est nice. Il est là il chante pour la jeunesse et gis nga xale yi li nga xam ne noonu la ñuy enjoyé nga xam ne il est aimé au Sénégal donc man nag maa ngi soog am chance xam moom mooy kan xale yi moo tax ma xam ko et tout mais mu ngi def liggéey bu am solo quand même waaw. alors concert yi mel nii ban lan la mën a apporter ci musique sénégalaise. comme. lan la mën a apporter ci musique sénégalaise. waaw pas suñu musique sénégalaise mais comme il est aimé par la jeunesse donc promoteur bi su xamee ne bu ko indee peut-être moom dina ci am alors que économie réew mi am ci dara parce que booy dañuy jëndi yëre ñi dañuy jëndi daal donc réew mi dina xaw a yëngatu tuuti ci wàllu économie donc seen yi fi nekk ay doomi sénégalais ko moom ay doomi sénégalais ci liggéey donc ay entrepreneur rek ñoo ci gis seen bopp je pense que mën na am lu mu apporter doomi réew mi et puis xale yi di ko gis à la télé ak di ko rêver suñu ay doom lañ et que mérité nañu di gis ay artistes yu mel nii quoi. alors ak Sénégal bu ñu toll nii maanaam lii lañ ko soxla. waaw tey jii nii boo doon wax tey benn conseil boo xam ne moom nga jox jeunesse bi en tant que porte-parole boo xam ne si jeunesse benn na la si lan lay doon. nañu liggéey ku nekk am nga droit far fu la neex mais nañu liggéey te xam ne ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ku gaañ kenn sa morom nga gaañ sa bopp nga gaañ ku lor kenn sa morom nga gaañ sa bopp nga gaañ président yeeg politique yi fi nekk yëpp dañuy dem mais Sénégal day continuer donc yàlla na jàmm yàgg yàlla na ñëpp am jàmm mais respect. acca mbokk internet yu Wassare Célébrité ñu ngi nuyu encore une fois ñoo ngi fii si esplanade bu Grand Théâtre xamoon ngeen ko artiste bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko doon xaar muy Choco ñu naan Chocolaka wala chocolat chocolat wala. non chocolat. waaw. Sénégal ay chocolat lay wax ñëpp chocolat damay wër si mbéyum sànq ñaama chocolat télé ñëw Sénégal oui chocolat télé ñëw Sénégal alors en tout cas ñii nag ñu mën leen jëlee woon aéroport gis ne boobu bi agsi maanaam fii si Dakar les jumelles. Ma et Mota. Ouais, comment tu vas? Ça va. C'est un plaisir de vous retrouver ici encore. Donc, événement, donc c'est la famille, c'est Afel, c'est la famille. Merci beaucoup. Alors, coucou, c'est un plaisir de vous retrouver aussi. Ouais. Encore une fois. Je sais que vous êtes vraiment fatigué, mais je m'excuse. Ok, parce que c'est la famille. Ouais. Mais c'est toujours un plaisir d'être parmi vous, sincèrement. Alors, tey événement bi na ngeen ko dundee. Bah c'était super, vraiment. T'as vu le public était chaud. Ils nous ont donné un spectacle incroyable. On s'est bien amusé et c'est ça qu'on voulait. Chocolat, il est venu, il a tout cassé. T'as vu, tout s'est bien passé. Les gens sont contents, donc on peut dire alhamdulillah.
est-ce que c'était facile ñu daal di indi chocolat fii Sénégal. yomb na yombul parce que dans la vie il ne faut rien prendre pour acquis bu bëggee dara mu am résultat rek day jar nga liggéey ko mais comme ñi ko organisé muy Sénervision Moustapha Dieng donc Barak Adama aussi mu représenté H24 Musique c'est des professionnels ils ont l'habitude de faire de grands événements de Paris à Dakar et de Dakar à Paris donc mën naa ne vraiment yomboon na. lan la mën a apporter ci musique sénégalaise parce que ñun mbalax bi la ñu gën a visé wu donc est-ce que lii tey jii am na bi leen wax ne mën na ko apporter. Bien sûr. Des centres publics. Ah ouais, en termes de link, en termes de promotion artistique, en termes d'ouverture. Aujourd'hui, artistes yi bu yaakaar ne dañu ñëw nii rek jouer rek mooy loolu de. Ils ont d'excellents rapports avec les promoteurs. C'est mel ni Barak dans les émissions qu'on a fait ensemble dans la promotion de l'événement. Gis nga comment il a apprécié Bilou. Donc il y a beaucoup de surprises qui vont venir après. Et surtout dans la promotion de la destination Sénégal tey événement yu mel nii day tax artistes yi yëpp dañuy bëgg ñëw Sénégal ba pare loolu day permettre que l'on mette notre pays en exergue te pour ces deux raisons rek war na tax ñu war ci gën a mën a góorgóorlu mais surtout war ci gën a mën a fësal suñu ay artistes pour moi c'est ça le plus important. Alors question bi moom dafa laa ko waroon poser je ne sais pas ndax ministre mën a répondre ou pas parce que Sénégal yi ba leen doon dégg peut-être Mia dafa waroon ñëw mais après Ngaaka Blindé la ñu gis la moo war a absence Mia. Absence Mia je pense que c'est une surprise pour tout le monde parce que même nous on l'a annoncé à la scène dans la scène mais pour le moment on n'a pas encore les raisons de son absence man kay li may wax mooy yàlla na nekk jàmm. Yàlla na doon jàmm parce qu'on s'est entendu dans la journée elle était focus sur ça elle préparait ses tenues et tout donc j'espère juste que jàmm la parce que elle en voulait elle voulait venir elle l'a bien préparé elle a bien communiqué donc yàlla na doon jàmm vraiment. Dernière question message pour la jeunesse parce que yéen jeunesse mi ñu bëri lañ leen di suivre des fois tamit da ngeen di conseil jeunesse à travers vos émissions alors tey di Sénégal mu ngi toog si ay lëndëm yoo xam ne bërsëgul bu nga am benn message bi nga xam ne mu ngi jox jeunesse bi lan lay doon. Ok, soyez forts, soyez concentrés, restez vous-même, poursuivez vos objectifs, poursuivez votre vision, travaillez. Donc yàlla jàmm sax Sénégal. Ok, yàlla jàmm sax Sénégal, c'est ça le plus important. Mais travaillez, restez focus, travaillez, c'est ça le message. Job def pat. Job def pat, surtout am vision, teg say pas objectif. C'est ça en fait. C'est ça. Yeah. Merci beaucoup. Kontaan nañu bu baax a baax. Ñoo frère, merci à Wassare TV. Yes, ça bouge pas. Thank you. Atia, merci beaucoup. Gisee conseil bi. Conseil bi conseil bi moom neex na trop xaw ma nag ñeneen ne waaye man moom du naa parce que kii dama ko yàgg a bëgg barki yonent bi sama waykat la dama ko bëgg tellement dama ko bëgg trop moo tax su ma ñëwul woon sax dama toogoon suñu kër di jooy ndax xool waaye ba sama yaay na ma demal dama kontaan dama doon yuux si kër gi mais ba ma gisee ba ma jàkkaarloog artiste bi dama xam fii lañ ma andi. son bu ma neex nag moom ak gazo son boobu non son bi dafa neex man boobu rek laa bëgg si wayam bi barki. moo indiwaat ko Sénégal. ah Nino kese Nino bu ñëwee allahu akbar ah damay dee ok merci. xoolal fii doo ko gis bu baax. acca moo ko internet di gis neen chocolat ngi noonu di wàcc wala chocolat. chocolat alors moo ngi noonu xam ne Sénégal yi bëggoon nañ ko namoon nañ ko moo ngi noonu daay def yaramu neen. chocolat. alors chocolat. ça tey difficile ñu am ko. chocolat moo ko message moo tax muy yuuxu noonu. alhamdulillah.